naan foo man di jëm na nga xam doo gis lu gan li nga yor fonkal ñu naw laati setteere kaar fu mu jub. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké ca Daaru Muxti di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di ziar bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ma nga ca Touba Ndiliki di nuyu soxna Maam Fat Sourang fii ci kër Serigne Takko di nuyu baax soxna Maam Mbacké Dendi moom Serigne Mouhamadou Mourtala ak soxna Maam Boussa Mbacké Tamba moom Alaaji Fallu mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ni nuyu ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala. ñu ngi leen nuyu baax tur ak fay wootee. Basiiru Suul Workuñ. Wolof Njaay nee na ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sédd la. Wolof Njaay nee na ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sédd la. maa ngi siyaare ñu jël ñëpp siyaare suñu góor a Sarr ak suñu baara Sarr ñëpp ñu jël rajo jërëjëf Sall. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Bassirou Sour ca Workuñ moom moo joxe kàddu tey gi mu ne ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sedd la kon ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ñu jël mbokk moomu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Baay daal ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax jeng kooku. Baye Sadda Dieng lañ ko wax magum Kajoor. Baye Sadda ana waa Kajoor ak Daara Xuddoos. Madiane ba Madiane si ñu ngi lay nuyu. président Ndiaye mu ngi lay nuyu. ak sa. ñu ñëw ci baat bi. waaw. ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la. loolu wolof yàgg na ko wax. tamit baatu dëgg nag bu yaatu. ëllëg ku di sédd ëllëg doo ci bor. ëllëg mooy lan. ëllëg mooy tey de moom ci la nu nekk. suba moom bokk ci ëllëg. ëllëg nag dem na ba ca bis bu mujj ba. kon daal loolu yëpp ci ëllëg la bokk. kon su ma déggee ni nga waxee mooy ëllëg mooy bis bu ñëwagut rek ci ëllëg la bokk. waaw bis bu ñëwagul. lu ñëwagul ak boo dee ci dina ñëwagul. ni tey ne ëllëg sama yoon. boo ko dee def rew nekkin du rafet. nekkinam du yaatu. nekkinam. ndax nit ku nekk day war a sédd ay dëkkandoom di sédd ay àndandoom waaye nag man rek sama képp yaatuwul as gor de yaatal ku nitee de yaatal nuyu naa ñëpp gërëm ñëpp ci ñaanal ñëpp jàmm sama siyaare ak soy ñaan noo ngi koy tàmbalee ci sëñ Lamp Jenn moom sëñ naa jenn bàyyi boole noo ngi koy nuyu imaam Bey noo ngi koy nuyu duñ fàtte sëñ Ma Njaay Njaay jërëjëf ba yeneen jamono. jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax Baye Sadda Dieng nekk ca Touba Madiana di nuyu waa Touba Madiana yëpp ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sedd la asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. imaam Bey mi ngi lay nuyu Cheikh Abdou. waaw kay imaam maa ngi lay fay di nuyu waa Touba Gossas yëpp. ñoo ngi lay ñaanal saa su ne di suñuy ñaan ci yow nag tey ñaan bu baax nag tey sàkkwat nit ñi ñu di la ñaanal bu baax a baax a baax ndax nun nga fi nekkal maanaam xam naa ne julli yëpp sax nga fi nekkal nag nekkul xanaa gàtt xel yi ne man rek la nit fareel kooku mu bokk na ci gàtt xel ak kër waaye dafa mel ne moom ñëpp nga fi nekkal kon ñoo ngi sàkku nit ñi di la ñaanal bu baax ci sa taxawaay bu rafet bi nga yore ci rajo bi te ñëpp teg ci seen bët kenn mënu koo miim
li may wax ne bis nen na nen a ngi rek loola dara nekku ca loolu rek la waaye noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax gannaaw bi ñu siyaaree Baye Sadd moomu ak sëñ Boole Mbay mu baax mi ñu ñëw ci kaddu tey gi wax na dëgg de ndax ëllëg de moom du añ du reer waaye nag lu jara sédd la nag it nag ndax ëllëg de moom day yaari ëllëg yu ñu mën a xam muy ëllëg goo xam ne suba lañ ko mën a tege lañ ko mën a jàppe ak ëllëg ga nga xam ne moom lañ sunu borom wax ne na ngeen di fàttaliku ne bis dina ñëw te bis boobu kenn mënu ko randale sunu borom rek moo xam bis bi al yawma aatiyatu laa rayba fiihaa kenn xamul kenn nattam na bis moom amul sikki sàkk dana ñëw bis booba la jara bàyyi xel la waaye ëllëg bi nga xam ne nag da nga ko nekk ak say dëkkandoo te war leen a bàyyi xel te xam ne yow yaa ngi nekk ci tey rek sa xool tey rek ci séddoo ëllëg te moom mën ngaa jekku tey yàlla war a ngi yëf ya jox ko keneen te kooku bàyyiwoo ko woon xel te moom itam mën na laa bàyyi xel waaye yow bàyyiwoo ko xel mu dem mu yàgg rek suñu borom soppi jamonoom rek la nga yoroon bokkee yor ko fekke bàyyiwoo ko woon xel nag bu boobaa day indi ay jafe-jafe ko looloo tax daal ñuy bëgg nit ki daal di bàyyi xelam bu baax ci ñi mu dëkkal bàyyi leen xel ak ñi mu jëflanteel ñëpp nag mu sédd leen ci lépp lu mu leen war a sédd rek nga xam ne yàlla lu mu la jox rek xañ na ko keneen waaye kooke mu ko xañ mën na koo jox ëllëg yow it mu xañ la ko nga bàyyi ko xel bu baax noo ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax soxna Balim Mbàkke moom sëñ Mbàkke soxna Lo ak soxna Paul Sylla asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay ñu ngi lay sant bu baax bee jërëjëf di nuyu waa Gossas yëpp 33 976 09 09 sëriñ Basiiru Suur ca Wurkuñ moo joxe kàddu gi asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw kooku. waaw suñ gàllaay bisimilah. Gàllaay sa réseau bi baaxul de xam naa bu fekkee mën ngaa génn duggaat moom réseau bi ñu jaarul yoon ñu jël keneen ba tey ba ngay ñëwaat 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ëllëg du añ du reer waaye lu jar a sédd la yow salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. nga xam naa doo nga ma seet boo commenté na moom nga xam ne lay nuyu di la siyaare. waa kay Serigne Massa ñu ngi lay siyaare bu baax. di ko ñaanal lépp jullit. ëllëg du añ reer waaye naa sedd loolu wax ju am solo la wax ju dëgër la wax ju yàgg la léegi doon ay xale wax ju yàgg la ñu wax ju yàgg a dégg la ndax boo yoree sa sareet dend ak nit foo jëm yóbbu sa sareet te booy dem ko gestu saa bu jëndee daamar lu mel ni màggal gu ca liggéey ñëw tey te daw ko yóbbaale bu taxawee di yóbbu liggéey sama xel war naa jaxasoo ca diggante daamar jooje xam ne wala ca bokk mbaa boo ca bokkee gàttum xel la ca boole mbaa daa bëggut ak yow jikko kon nit ki su amee dara nay bàyyi xel ki amagul dara ndax yàlla mi joxe dara fàttewul kenn ku ko soob dina la jox ku joxagul dara da ko soobagul rek waaye képp ku soob yàlla rek la nga tollool dina la ko jox la nga tollool bu jox la ko nag na ngay bàyyi xel ca nga xam ne da ngaa dend ak moom te moom am eggul fa nga yëg yow. sëñ Massaer bàyyi waale xel. sëñ Massaer. bàkk yaram. ndax ku yàlla joxul dara am na ku yàlla joxul ndax am na. waaw ku ci nekk dana la jox waaye jox yi moo tollowul. xam nga bind rek bala yàlla bind rek nga la yàlla wàcce ak yow bu mu la bindee rek. jox yi moo tollowul ndax ñii am nañu daamar yu mag ñii am daamar yu ndaw ñii mën a dox ñii mënuñoo dox ñii mën a wax ñii mënuñoo wax ku ci nekk daa am lu la yàlla séddee. waaye lam la séddee nag da nga cee bàyyi xel ka nga xam ne yaa ko mel ni da nga koo am foo ko féete ci wàllu kaw tuuti. kon nañ bàyyante xel bu baax a baax a baax. maa ngi ñaan ñëpp taw feex di sëñ Mountakha di ñaan yàlla kàddu gi yëpp. Cheikh Abdoulaye di nga lay dëgg siyaar yi di wax wàccuwaay di siyaare daayira Maam Jaar yëpp góor a jigéen mag ak ndaw yàlla yóbbu ñëpp ci bisimilah. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax waa kay jërëjëf sëñ Massaer Diop ñu ngi lay sant bu baax 33 976 09 09 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu Mbaye kooku.
Baye Bolle Mbaye Touba Guédé. kër Rasulaay maa ngi lay ziar. waa Touba Guédé gépp ñu ngi lay nuyu di la ñaanal. ana sëñ Maam Mor Mbacke. ñu ngi lay nuyu. yow la ñu teewlu Mbaye. jàmm rek sëñ Abdoulaye. Mbacke Balla. yàlla na ñëpp am jàmm. allahumma amiin barke soxna Paul Sylla. maa ngi siyaare ñëpp tàmbale sama siyaare sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ Modou Bousso ele sama sëriñ yàlla na fa yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fa yàgg te wér. amiin barke soxna Mariam Paul Sylla. maa ngi siyaare Baye Sadda. maa ngi siyaare sëñ Lamp Jenn xaritu mag ñi sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit. sëñ Abdoulaye mu ni ëllëg du añ du reer waaye mat nay sedd ngir dana ñëw. waaw lii la góor gi wax de. ak a wax dëgg. sëñ Abdoulaye lu waay di bañ ku la ko fay bul ko leble. lu waay di bañ ku la ko fay bul ko leble. nit ki bu fekkee da ngeen a dëkk bokkub dëkk mbaa ngeen bokkub koñ mbaa ngeen bokk kër nga di ko sant mu di la sant nga di ko soxla mu di la soxla nga di ko leb mu di la leb na nga sédd ni lu mu la teg nga gàntul ko boo léegi yàlla mën naa def nga soxlaal ko lu toll noonu mbaalu ko te bu defee ni ki ko gàntu bu ko soxlaalee lam ko soxlaal da koy wax ba ma la abbee da ngaa bañ wala ba ma la santee lii defaloo ma ko du la ko wax waaye da ngay gàntu ndax yaa moom moo ko lebaloon loo xam ni waru ko koo lebal te nag maanaam bu fekkee teg na ko lii mu bañ lu xalaat ni moom tegoon nag ko ndax nit ñi xamuñu ku tooñ ku fayu la ñu xam waaw du fàtte ni moom tegoon na ko lee mu bañ day daal di wax rek kii moo bon maa ngi ko sant nangam ak nangam ak nangam te moom xalaatul fa mu jaaroon ak moom démb moo tax dëkkandoo jàmm ci gën nit ki bu ngeen dëkkee dee ko sédd ab cër waaw lu mu la sant loo ca mën na nga ko def te xam ni lu adduna yàgg-yàgg da nga ko mës a soxlaal noonu mu la soxlaalee tey boo lëggee da nga ko soxlaal ci yàlla kon nag nit ki ku mu dëkkal rek na ko séddub cër lu mu mën ci lu baax mu di ko lebal lu mu mën ci dimbalenteeg moom mu di ko dimbalenteeg moom ndax ku la soxla tey boo lëggee da nga ko soxla kon nag dëkkandoo daal jàmm ci gën bis du ñàkk sëñ Abdou Lahad Mbacke Balaye sa yàlla ni yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fallu allahumma amiin barke soxna maam xarilo jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 soxna maam Amy Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala mi ngi fii ci Touba Bassin bi maa ngi koy nuyoo ak njabootam asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cheikh Abdou Lahad maa ngi lay nuyu Mouhamadou Bari ndongol dara waaw kay bëri ana waa Touba Daaru Xudoos ñëpp ngi lay nuyu alhamdulilah te di la ñaanal jàmm maa ngi def ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye sikkim sa borom gudd laa fanam te may ko wérug yaram Cheikh Abdou Lahad ku ñu fay sa bor nga mer da nga am waroon a seet bu baax a baax la nga leble woon waaw waaw ndax loolu yi sëñ bi wax bis du ñàkk te ala kulli alin day mës a ñëw da ngay dëkk ak nit maanaam li ngeen dëkk xëy na su yàlla dogalee nga mën koo rafetal gi moo gën ndax da ngay xalaat ci ëllëg boobu mu wax nag maanaam bis bu ñëwagul rek la te ala kulli alin day ñëw mën naa nekk fii ci àdduna mën naa nekk bu ëllëgee yowmal xiyam foofu moom yàllaa fa yàtte waaye fii nga xam ne nun doomu aadama yi noo fi dëkkante kenn ku ne la ngay jëflante ak sa morom war nga koo xalaat bu baax a baax ndax bu dee ku mel ne man mii nga xamante ni da ngay toppante su la nit ki lebalee lu baax la gën maanaam nga jéem koo delloo lu baax lam la lebal waaye bu la nit ki lebalee lu baax ngay mel ne man mi di ko jéem a fayub safaan soo lëgee bu ma soxlawaatee danaa xalaat bu baax a baax kookee nga xamante bi jaaroon nan foofu de moom. waaw léegi yow soo ma lebalee maanaam man duutuma mën a dellu ca kooka. léegi yow soo ma lebalee lu baax te yàlla dogal na man awma lu baax nag du ma la fay li ma am. yow sa bopp da nga xam ne man mii awma ko. waaw man comme man awma dara lu baax man amul lu baax daal yow nga lebal ma lu baax. doo yow boo ma lebalee lu baax. waaw. te yàlla dogal na ne man xëy na amuma loola. awma lu baax rek awma yow ko lebaloon. te nu dëkk da nga xam ne man mii awma loola. waaye nag la gën mooy danaa la wan ci sama kanam wala ci sama jëmm wala ci samay defin man mii dama ko amul waaye war nga xam ne man dama ko amul waaye kon ma delloo la waaye dafa am ñooñ ñi mel ne man dañuy def maanaam léeg-léeg ñu jekku bu nga xam ne gi xëy na la ñu jekkoo seen dëkkandoo dana ci soxla dara bu ko defee na ñu daal di koy wan ne ko waaye yow da ngaa war a liggéey da ngaa war a def nii da ngaa war a def na am na waajoo xam ne ji da daan wax ne waaye nit ñi dañoo war a liggéey te bàyyi seen caaxaan yi sama alal ji de man ko yaakaar nangam sa borom natt na ko ba kookee dem na ba fàkku ba amatul dara
yooyu dafa mat di xalaat ëllëg du añ du reer waaye lu mat di sedd la. jërëjëf sant nañ la waaw yan lu yàlla bàyyee suñuy xel maa ngi siyaare maa ngi ci xel yi sedd yëpp nag. léegi yow li nga am nga si néew bu soobee yàlla naa ñëw ñu bokk ko dégg nga jërëjëf. ñu jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ëllëg du añ du reer waaye lu mar sedd la asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. aleykum salaam. Abdoulaye. waa kay jenn kooku. ñu ngi siyaare bu baax. dëgg la. waaw loolu li mu wax day. yow la kan. maanaam mbay jenn Touba Mbabarine. waaw kay bàyyi mbay bismillah. waaw waaye Cheikh bi. loolu li mu wax dëgg la. waaye nag dëkkandoo yeeg nit ñeeg ñëpp am na ci gaa yoo xëy ndimbalum yàlla lañ yor soo leen lebalee lu baax ñu fay la ko soo leen ko lebalit ñoom ñu def la ko ndax asgor moom bu su ba ne ci gàcce lay dëkk ndax dañ koy lebal loo xëy ni du ko mën a fay mukk ndax am na ñoo xëy ni baax gi ñu yor ci seen yitte képp buñ la ko joxee di nga rus ndax wóor na lu yow yitte ju toll nii amoo ko waaye fi ma mën a waxee daal man mooy lu mel ni Touba ci kanam jii de loolu yi ñuy joxee ku su néew soo ci joxewul kenn mun la caa munisu la caa dabul munisu la caa joxe waale na la wóor di joxe ci sa ñaq bopp daal mooy li gën a wóor ginnaaw yaa ngi dund dabaatal moom ma na koo def ci koo xam ne kirin waaye bu fekkente ne waxtu julli yeeg jaamu yàlla yeeg yëpp yi la ci raw te nga waroon koo def dabaatal ko dina jafe soo jëmee ci sukkuraat lu ci ne daa mat a fàggu balaa sukkuraat a ñëw te luy ñëw la kat te mi ngi ci kanam te dañuy dàq te ñun ñëpp la jot képp koo xay juddu na la wóor ni la bis dina ñëw ñu denc la rek ndax moom du mën a ñàkk mukk. ñu denc ko ba ci kanam. waaw ñu denc ko rek. nañu fi bàyyi ba ci kanam mboolem lu gën a jamono. wallaay bala nga dara wiire rek ñu xëy rek ni mi ngi nii rek. ma nga ne waaw kon nag foofee moo mat a waajal ndax kat suñu tëralee liw bi kat li ñuy wax mooy nañ ko jullee ga kat mooy tàllali loxo rek daal ni allahu akbar waaye allahu akbar boroom ma koy defal boppam de taxawal julli di julli boroom ma koy defal boppam te moom dañuy kàbbar rek kon nag nañ fas yéene taxawal julli ba jërëjëf. maa ngi sant bu baax. Basiru Mbay marché Fass. waaw di sant Serigne Fall bu baax a baax suñu Mbàkke Fall jërëjëf. ok ñi ngi koy sant Serigne Mbaye Diène mu nga ca Touba Bobaril di nuyu waa Touba Bobaril yëpp 33 976 09 09 Serigne bu soobee ñang moom Serigne Afia ñang xam naa tey daa génneeku ci sumpug waay jaañ maa ngi koy nuyu mook sama Serigne ba sañ tàkko xam naa ne ñoo ànd asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. allo. waaw da ngay wàññi rajo bi nga dendal ba noppi. allo. waaw kooku. nga siyaare. tur beeg fay woote. allo. waaw tur yow ñi ngi lay dégg wàññi rajo bi rek yow. yaa ngi am jàmm baax. waaw ñi ngi sant yàlla bu baax. allo. ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam tey Serigne Bassirou Sour ca Wurkoñ moom moo joxe kaddu gi asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay ku baax. Ibrahima Sall Malick Ngom Darou. Serigne Malick Ngom ana Serigne Dan ak sëñ Xalil. ñu ngi siyaare bu baax a baax. waa Darou Moxti. di rafetlu waxtaan bu baax. di siyaare kilifa yi ci biir yëpp. ak ñi yëpp yi déglu. baat boobu de boo ko xoolee suñ ko mën a féetale bari na waaye li wolof di wax koo xeeb soxlaam mu mere la moo ci nekk nit ki daal boo ko fekkee ci dara wala mu wax la daraam bu ko xeeb waaw koo xeeb soxlaam rek mu mere la maa ngi nuyu sëñ Basiiru Mbay sëñ Kosa Mbay Touba Daaru Alwaar di nuyu sëñ boobu wooyee Gede te sant Mbay moom maa ngi koy nuyu bu baax nuyu sëñ ba sant kan sëñ Cheikh kan ñu koy nuyu baax di nuyu ñëpp jërëjëf xam naa Baye Bolle Mbaye lay wax ak Baye Cheikh kan ñoom it ñu ngi lay dégg Baye Mour Gueye maa ngi lay nuyu baax ak Serigne Makande Ndiaye ci groupe waxi wolof ba ak ñi nekk ci groupe waxi wolof ñoom Baye Saliou Diaw ak ñoom sëñ Moustapha Thiambar Lop salaamaaleykum. maaleykum salaam. ok kooku. Daam Toob Guy Mbaam. waaw sëñ Daam Toob ñu ngi lay nuyu baax di nuyu waa Guy Mbaam yëpp. ñëpp a ngi ci jàmm yàlla ñeen na jàmm fa ànde ko. barke Sëriñ Fall. dëgg la koy. nga yegg wax toog foofu suba teel ma yeggoo toog fi di la jokkoo yow bokk ci lii yi diglu mu ne dëkkandoo jàmm ci gën bés du ñàkk wax na dëgg nit bu ngeen dëkkee da nga koy jiloo rafet ndax bés bu balay fay si la rafet
comme yéen a dëkk faw da nga am bisam bu neex wala nga am kooku am safaan bi faw mu am insha allah comme nag bis bi mënut a ñàkk sa faw mu am te nga dëkk ak ñoom da nga leen koy ji ku xewle nga bàyyi sa yitte dem def ci la nga mën ku xewle nga bàyyi si dem def ci la nga mën ndax dañoo wax ne boo amee xew mën nga luyee ay sees mën nga luyee ab baas lu ne mën koo luyee waaye doomu aadama kenn ku ne lay tax mu ñëw ci yow kër ga yaa koy def sees yi mën a bëri baas yi mën a bëri waaye nit ñi leen fay indi yaa koy ji lu jiitu xeway sëñ daam lu jiitu xeway ñëw sëñ daam gaa yaa ngi luyee nit ñi de dégguma ma ne gaa yi ñu ngi luyee nit ñi nga naan luyee nit fii ci góob de amagul fii ci góob di ko fay aw xew soo xew xumb lool waaye foofu nga wax rek yow xam nga foofu rom doob dëkk di waaw dafa nag di moom xam nga yaa sa tànk yow mi di bu ñuy luyee ay yóbbu ci mbas la kon da ngay wax li nekk sa dëkk rek waaye wax nekk ci waaw suñu dëkk moom li fi xew boo leeb leen lu baax soo amee bis ñu ñëw mën nga luyee baax ci seet rek suñu dëkk waay xëy na nag foofu ñuy luyee ay noo yaa ko di ko maa nga xam ci xew na mu ci xam-xam boo ñëwoon fii sax moom luyee la jàmm ak xew la ñu ko yàlla boole maa ngi nii ñoo bokk rajo bi ndax kuy wax kuy digloy mbokkam nil ma sëñ Afe Gueye dégg nga sëñ Afe Gueye nag ma ko nuyul waaw incha allah dana si jëm du sëñ Bam ndax démb sax xalaatoon naa ne saa ba ma gisee danaa ko ne ko Abdoulaye Sall du nuyu mu ko tëdd tudd la yàlla na yàlla may jàmm nga yegg ko nuyu mu yegg ko dig la jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi koy sant bu baax moom Serigne Dame Top ci Guy Mbaam asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Mor Sarr ana waa penc mi aywa yow la ñuy déglu waaw dëkkandoo jàmm ci gën de moom wax la boo xam ne bam solo ndax suñuy wax dëkkandoo jàmm ci gën booy déglu sëñ Cheikh Mbaye day wax ni koo xamee képp ak ruuxam day dem ba ëllëg nga faatu mu faatu am ci ko faatu kenn kat morom ak róom lëndëm jël róom set fóot morom ja ba mu set bu dem ajam kon képp ku dëgg ci lu baax lañ gën a war a ji ndax bu ñu wax ne bu téeméeri dërëm bu dee téeméeri nit soo amee téeméeri nit boo soxlaa dafa am téeméeri dërëm ba noppi am téeméeri nit nit ki moom lu na ko wut ci nit ñi soo bëggee lu baax ci nit ñi soo bëggee ni ci nit ñi ndax yàlla kenn tëj ko dëkk waaye loo jëfal nit ñi yàlla fay la ko kon nag nit ki moom dëkk loolu rek la war a am nit ki daa war a yàgg ci jëkkee lañ di jëf lu baax di ko waxante yoon di ko cher bi di biri ci kàttanam lépp lu man bu dee wërsëg bu mu tane mu di bu dee wërsëg lam yi leen tane mbaa doole mu di liggéey waaye képp koo xam ne léegi ñuy tase dëkkandoom moom mu sikk léegi Mor Sarr loo li nga wax yëpp bu ko kooku amul nu muy def bu ko amul waaw nga yéene ok kon baax moom baamu di yéene ok yow naan di teg yow te yàlla sax xañu kenn ndax ñu yàlla moom xañ ñu doole xañ ko wërsëg xañ ko la muy rafet moo waxee ni yàlla boo di yëpp xañ ko ni da ko mënul wala da ko dul def yàlla da ko mënul wala da ko dul def yàlla kay tënku dara moom moom kay da koo amul daal kon yàlla amul ñàkkul dara yàlla ñàkkul dara xanaa lu mu defee bu ko neexoon kenn du nekk bul wax yàlla ñàkkul dara yàlla am na lu mu ñàkk de xanaa leen ne wuute de leen ne moom lu ñàkk yàlla daal am na lu mu ñàkk am na yu ñàkk daal munti wuute moom wuute moom ne ñu ko def ndax lu am man rek xewe na ko ëpp na yooyu yàlla kay lim ñàkk bari na yaakaar yàlla ñàkk na ëpp ñett loolu nag man xaw boo ko yàlla am na ndey am na baay am na soxna am na doom ñàkku ko waaye nag da koo neex ndax yàlla kenn da ko bind moom moo bind lépp sant naa la jërëjëf waaw koy Sarr waaw maa ngi siyaare ñëpp nag maa ngi siyaare baax a baax bokki tele bi soxna Xaadim Bari siyaare jërëjëf yàlla amul nday nag dégg nga na nga ko xam bu baax jërëjëf ñu ngi lay sant sëñ Mor Sarr ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 rajo UCAB FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum macha allah waa kay kooku maa ngi siyaare ndongole Baara Cooy Touba Ndindi Serigne Baara Thiaw ana waa Touba Ndindi Baara Cooy ana waa Touba Ndindi ñoo ngi siyaare wér waa kay Cooy bismillah ala na barke Allah loolu waajo maa ngi ko rafetlu baax a baax wax dëgg yàlla de lu mu wax dëkk nga doom jàmm ca gën moom jàmm ca gën ndax doomu aadama yi maam da ci am ñoo xam ne ni maam dañ lay tane bëgg na dina ko wan te loolu wax bis mënta ñàkk doomu aadama moo tax looy defal doomu aadama loo xam ne sax defal ko loo xam ne njëkk ak teraanga rek soo defee lu baax soo xam ne baax fay soo amul lu baax nga war ko xam man mi kii dama amul waaye amul lu ma la fay ma amul lu ma la fay la mu lu jékki-jékki waaye doomu aadama daal damay waaru daal xam nga rek noo tudd nga ne maa ngi siyaare ñëpp ñu diglu rajo bi
ñu dugg ñaar ñu bëgg a dugg ñëpp maa ngi siyaare. ngay nga tudd nan cooy nan cooy. baax na jërëjëf. noo tudd nga Mor Cooy. ok jërëjëf xam naa ne génn na naa bind Mor Cooy rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulahat maa ngi lay nuyu Cheikh Kane Dongo Taïf. waa kay Baye Cheikh maa ngi lay jaare baax di nuyu waa Taïf yëpp. maa ngi siyaare ñëpp dégg nañu baat bi am na solo lool. Cheikh Abdoulahat ëllëg mooy bis rek. bis daal ci bis yi la. mat naa bàyyi xel nag ndax du añ du reer waaye mat naa sedd ndax mën naa indi loo xam ne dana tee reer mbaa mu tee añ même su añ amee wala reer am ëllëg mën naa indi loo xam ne dana tee reer nit ki mbaa mu tee koo añ wala mu indil ko it ci njekk loo xam ne bu añ amul reer amutit dana ko mat sëkk ab añ ci teraanga wala mu mat ko reer mën naa wuutu yaar yooyu yëpp kon ëllëg mat naa bàyyi xel. man nag danaa ci indi yetti ëllëg. mu yen ak yen. jenn ji fii la. yaar yi fële la. ma jëkkee ya fële. Cheikh Abdoulahat. son borom mi nu bind. daa wax ne yawma laa yanfahu saalimiina maxsiratahum wala hum laxnatun wala hum soo adaar. tooñkat yi. nga xam ne jàpp nañ ne lu waaye def nit rek da ngay dégg ñu di ko wax naan lijjanti ko fii ëllëg yàllaa fa ne yàllaa fa nekk de waaye yàlla moo wax lii ma wax nii. muy tooñkat yi boo lëgee bisa ngi ñëw boo xam ne tooñkat yi boo lëgee. bisa ngi ci bis yi boo xam ne. seen jéggalu googu. seen jéggalu googu seen doglu ngànt googu yi nañ xam ne. ci seenum xel dong lañ ko teg waaye kenn dogalu leen ngànt ëllëg. am mbugal mu mettee leen fay xaar ca seen tooñ ga ñu tooñoon. te it mujj gu ñaaw la ñuy am te ca kër ya gën a bon te gën a ñaaw ca lañ jëm. te tooñ googu kat tooñ gi yàlla sax moo taneekas néew waaye tooñ gi nga tooñ sa moroomum nit kat yàlla ne na maa nga la cay xaar moom ndax sañu ma la koo jégal. kon nit ñi buñ jàpp ne koo ëpp doole not ko rek tooñ ko jaar ci kawam jël avocat adduna xamul la xew ba jël dëgg jox ka moom aw fen wala nga jël ka moom aw fen nga jox ko dëgg da nga koo tooñ waaye yàlla day ñooña bokk na ci ñi tax mu wax aay bii. kon képp ku di tooñkat yàlla jox la adduna na nga bàyyi xel aay bii xam ne mi ngi lay nekk. tooñkat yi dellu leen ginnaaw ci ak tooñ benn baa ngi noonu. Cheikh Abdoulahat yàlla moo wax ne. fal yawma laa tuslamu nafsun shay'an wala tujsawna ila ma kuntum ta'maluna. maanaam daal bisa ngi ñëw boo xam ne bakkan. waaw kenn tooñu ko ku dul. moom dara moom kay kenn tooñul bakkan ba ci bakkan tooñ boppam waaye nag def na ko fay. lañ koy fay mooy lam jëf. waaw lañ koy fay nag mooy lam jëf rek. képp koo xam ne sa bakkan li ci neex rek ngay def. noo ko xalaate rek nga koy defee. yàlla nee na la nga xam ne moom nga jëfoon rek moom lañ lay fay kon kenn ku nekk na nga xam ne la nga jëf. stocké wuñ ko fa pour ma sàmba stocké wuñ ko fa pour ma demba waaye loo jëf rek bu fekkonte ne bu dee lekk da nga ko mën a wanaasu na la wóor ne da nga ko wanaasu boo ko wanaasuwul tey dees na la ko seexal ëllëg. conteneur yi bari na fa de. conteneur yaa nga fa yu bari. kon conteneur bu fa waaye rek na nga xam ne yaa koy daaj ji na nga ko xool bu baax. rasulullah ay léegi ñu daj ko daw de. ñaari ëllëg a ngi doon Cheikh Abdoulahat. mu des beneen ëllëg bi waaw. ëllëgub tey bii nit ñi la ñuy def ci internet bi nañ ko seet internet bi day téye téeméeri at lay téye de. da gis koo xam ne daa toll ci ak ndawam toll ci ab taaram di wax joo xam ne di wane ay cëram di melukaan woo xam ne. di wut xorom bi mu koy def sax di wut xaalis. seetluwu ko te xaalis boobu même su ko amee day dem ba màggat ëllëg loolee mën nañ koy teg mu di ko seeru ay sëtam di ko wan muy jooy mu di ko metti te du ca manati dara ñu di ko xamal ne ko ëllëg te saa buñ ko defee xel ya bees ci moom yàlla bu mu fekk nag mu nekk ci bàmmeel. ñaan ko maam ñàkkoon image yoo xam ne ci TikTok bii ak YouTube bii ak yii. dara àdduna jël wallahi asim am na ci yoo xamante ni bii fii ma koy waxee seeni borom ma nga ci bàmmeel. te lañ doon wax ak a def ku ko génneel ay bokkam kenn du ko bëgg a xool ay doom duñ ko bëgg a gis kenn du bëgg ñu la sa maama ko fi defoon.
nit ñi nañ bàyyi xel ëllëg yii. ëllëg yi tey ak ëllëg yi ëllëg. jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi lay sant Serigne Cheikh Kane ca Touba Taïf ñu jël keneen ba tey 33 966 09 09 soxna maam xarit Lo maa ngi lay nuyu soxna Adama Ndiaye ma nga ci Mbàkke. salaamaaleykum da ngay wàññi rajo bi nga dendal ñu mën a déggante. salaamaaleykum waaw waaleykum salaam. salaamaaleykum. ñi ngi lay dégg waxal rek. mbokk moom bii mooy ñaareel bi yoonam boo duggee rek da ngay wax yow xamal ne ñu ngi lay dégg waaye bu fekkee salaamaaleykum fi ngay fanaan salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh Abdoulaye. ñu ngi lay nuyu kooku. ñu ngi lay siyaare bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. dégguma la nag. waaw maa ngi lay dégg waxal. maa ngi lay dégg de waxal. ëllëg. mat nay sedd de ndax. ëllëg de kuñ teg ci koosu bàmmeel ku ne yaa ngi jëm ci ëllëg te loo fa defut doo ko fa fekk moo tax kenn ku nekk war na waajal bis boobee ndax mooy ëllëg joo xam ne mënut a ñàkk te da nga ca dem gannaaw mënut a ñàkk te dees na ca dem nag fàggu loo fa yóbbu baax bu la fay ko képp koo xam ne yaa nga fa jëm te yërmande suñu borom fekk la fa te daw loo fa dara de da nga ko réccu moo tax nan yàlla nu yàlla doole dimbali ba nu fàggu ëllëg joojee ndax ëllëg joojee de ku ko fàggu wut ku ne xamooy li ngay def ñoo ngi leen di siyaare bu baax nañ di siyaare sëñ Cheikh Kane Ndongo moom jël nañ ñëpp ak auditeurs yëpp. jërëjëf siyaare gis naa Ousmane Gueye Baye Ma Ndiaye ñëpp. jërëjëf ñu ngi nuyu sëñ Barane Thiam moom mu génn ak Baye Ma Ndiaye ñëpp ak. ok jërëjëf ñu ngi nuyu sëñ Barane Thiam moom mu génn ak Baye Ma Ndiaye ci Touba Ndiané bala ñoo jëlaat keneen maa ngi nuyu itam sëñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke kon sëñ Bassirou Souré moom moo joxe kàddu gi Baye Sadda Dieng ca Madiana jaar na fi ñu ngi koy nuyu baax imam Bey jaar na fi sëriñ Galaye Fall jaar na fi maa ngi koy nuyu baax sëriñ Masseer Diop jaar na fi sëriñ Baye Bolle Mbaye jaar na fi maa ngi koy nuyu moom itam ak sëñ Mbaye Jenn ca Bobareel jaar fi sëñ Malick Ngom ca Daaru Muxti jaar na fi sëriñ Dame Top ci Guy Mbaam jaar fi sëriñ Mor Sarr moom itam jaar na fi ak sëriñ Mor Thioy nekk ci Ndindi jaar fi moom itam sëriñ Cheikh Kane moom itam génn léegi jaar fi ak Baye Barane Thiam jaar na fi kon bala ñëw jëlaat keneen Mor Sarr na nga diglu baax son bi ma lay tegal tuuti ñu dalloo ko dellusiwaat ci ñaareelu xaaj bi dégg nga sëñ Mor Sarr yow laay wax na ma diglu bu baax ñu ngi di ziar bu baax di nuyu nag ñi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaayu UCAB FM ñëpp maa ngi leen di ziare soxna maam Fatou Sow nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak sëñ Omar Fall Malour UCAB sëñ Daali Ndiaye ñoom te amul baay amul dendandoo rabbana yàlla amul ndey te amul baay amul dendandoo rabbana amul baay amul dendandoo rabbana Yàlla amul ndey te amul baay amul dendandoo rabbana amul baay amul dendandoo rabbana yaanu saak yaanu moom la ilaha illallah yaanu moom la ilaha illallah
yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñi ngi lay nuyu baax Thiam kooku. Alioune Thiam suma tuddoo di moo leen nuyu di leen siyaare. waaw kay Serigne Alioune Thiam ana waa Touba Xosnul Maab. rafetlu kàddu gi lool nag sëñ Bassirou Sour wax. ëllëg du añ du reer waaye mën naa sédd. en moom daa am na dulul tey ëllëg comme am na lu tey ëllëg nag ëllëg mën naa sédd ndax da ngay nit day bëgg mbir tey. te du ko mën a am tey waaye nag ëllëg la sunu borom bi dogal. waaw kon nag bàyyi ko xel bu ëllëg yi ñëwee rek ëllëg jee mën a rafet. waaw ba tax loo mën a seq na sa morom tey rek boo ko mun a defal tey ba léegi nga mën ko defal te sedd ni nag defaloon na la démb nga war ko mën a fay te waaye mënoo koo fay yàlla mën naa dogal nag bu ëllëgee yàlla mën laa jox wërsëg woo ko fayee lam jëm la jëfaloon kon nag ëllëg du añ du reer waaye mën naa sedd ndax lépp loo sedd rek ci ndab rek ëllëg ndab loole mën naa ñëwaat ci yow ci moom ci kooku kon nag war na mën a góorgóorlu bu baax daal di séddante lu baax a baax a baax séddante lu rafet jërëjëf noonu siyaare ñëpp rek sëñ imam Bey sëñ Cheikh Kane Dongo siyaar na ñëpp rek ndax na jërë ngeen jëf. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Alioune Thiam ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM Serigne Bassirou Sour ci wur kuñ moo joxe kàddu gi Baye Ousmane Gueye tey sur Asir ñu ngi koy nuyu baax di nuyu Baye Mandiaye Ndiaye ci Touba Ndiané salaamaaleykum. waaleykum salaam. kooku. Serigne Modou Diouf ñu ngi lay nuyu baax di nuyu Serigne Alassane. waaw baat bi de war nga am leer na naa ñëpp léegi nag képp koo xamante ne bi doo ko sédd da ngay def looy rëcc moom loolu nag yàlla nañu ci yàlla mos ndax ëllëg moom faaw yàgg dana mos a ñëw kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ci ñuy def lu baax de xalaat lu baax ndax ku xalaat lu baax jërëjëf saa. ok ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf ñu ngi lay sant xam naa ba muy tuddee léegi fi ñu war a yëkkatee jotaay bi di leen yegg fa de salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna Sall nuyu naa la imam Seydina Ousmane Gueye Tassou Asir fii ci Touba quartier Firdaws yi moo leen nuyu. ñu ngi lay fay bu baax Gueye di nuyu waa Jannatul Firdaws yëpp. di la jaajëfal bu baax di jaajëfal ki joxe baat bi wax na dëgg de ëllëg du añ gi leer waaye lu mat a sedd la suñu kilifa waxoon na ko benn waay de ba mu ko waxee. ëllëg du añ gi leer waaye ba la sedd bàyyi ci lu ñu maroo am ko ñàkkee def ci fii ci Sénégal la woon waaye bañ demee ba bitim réew jàqale ñëw moom mu la ab deram ñu daal di koy wax ci daal bu bokk toog bu kilifa gi muuñee mu ne ah fii du place su xam naa da nga war a bàyyi bañ génn fii mu ne ko li ma yëg ba ree boo ko yëgul da nga dee ndax wala ba la bokkee Sénégal ñu bokk kalto ba nga ne fii daa xat mënuñu koo bokk maa yow te ñu bokk benn der mu ne ko bul fàtte loolu bul fàtte ko loolu day ñaaw waaw kon ëllëg du añ leer waaye mbat day sedd am na benn waaye ci beneen réew bu dul bii day xew la rek mu yónnee joxe bagaanam wala ndaw taram bis yaayam faatu ñëpp takkatoo dajaloo seeni bagaan jox ko kenn mu indi ko fere ne ay fere toggam waaye gisul ku ko lekk kenn na ñëwut ne ko bismillah kon ëllëg mbat lay sedd ñaara ngi nii yoo xam nekkoon àddina nekk topp seen sago jël leen coobare kenn ki bi mu faat mu bël ko malaka mi ko yóbbu sawara day daw ba naa ko raw malaka mi taxaw ne xanaa xamatu nga jëm mu ne xam naa ko sawara la ñàkk dégg ndigal moo ma yóbbi lii nan dem rek waaye ci pastéefam boobu mu mujjee da suñu borom jéggale kenn ki dañ ko boole malaka mi ko yóbbu sawara muy lux di lux mu ne ko yóbbu xaaral may ma tuuti rek bu wax sama borom mu jàpp ci cetal baaraam bi sànnikaay bi dafa suñu borom yërmande yi ma daan dégg ci àddina bu fekkee dëgg la maa bëggoon rek nga soppal ma ci tuuti ndax ma tey wax jooju li muy reetaanu lépp suñu borom ci la ko jéggale kon nag ëllëg du añ waaye lu mat a seet la ndax day ñëw kon ki joxe baat bi wax na dëgg ñu ji gërëm ñëpp seen ñu deet lu ñoom benn fay ca daara xuddu ñaari étage kër Mor Seck ñu ngi sant ñëpp ñu suñu borom may moom salaatu wasalaam ala rasulillah. jërëjëf Serigne Ousmane Gueye tey sur Asir xam naa ci yow la ñuy jeexale ñu ngi lay sant bu baax ci yëkkatee ci yow jotaay bi mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek jaar nañ fi ñoom itam di sant bu baax te di leen jaajëfal rawatina ki nga xam ne moom moo joxe kàddu gi moom mooy Serigne Barane Thiam Serigne Bassirou Sour moom moo ko joxe waaye nag ñoom ñëpp dañuy wax lu am solo comme dafa jeex waxtu bi dafa jeex juróomi minute rek laa ci jël ñaari bokk ci jotaay bi ak ñett yi ma ciy teg muy dafa am ñaar ñu génn wax lu am solo kenn ki Baye Ousmane la kenn ki Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf dafa wax lu am solo ñu ngi koy nuyu bu baax bu ñu nee àddina du añ du reer
waaye lu mat a sedd la suma juuma dafa mel ne ki joxe kàddu gi muy sëriñ Basiiru Suur ca Wurkuñ dafa wax ni àddina dey du añ du reer waaye lu mat a sedd la boo ko waxee kuy nelaw nag dana ko jaaxal waaye boo ko waxee ku yewu ba ne jaar dina xam ne lépp loo fi gis day jeex te bari na ñu fi jaaroon ba jóge fi seen ginnaaw rafet lool waaye am na ñu fi jaar ba jóge fi seeni bokk bëgguñu ñuy nettali seen jëfi démb mu mel na la yow loolee yàlla may na la sansu ko fekke nga ko mbaa dégg nga ko kon li ci des mooy yow nga fexee rafetal li des ci sa dund yow bu ëllëgee sa ëllëg rafet yow waaye li xew jamono jii te li xew li bari ñaare ko waral wutub dërëm ak wutu tur bi ko ñetteel mooy di wut xorom gis nga ku topp yi xew ci jamono bii ñu di la ree nga jàpp na yaa ca ne ba tax nga nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci TikTok yi nekk ci YouTube yi nekk ci internet yi lu la neex def ngir bëgg nit ñi di la ree na nga xam ne gis nga yooyu ngay dugal ci vidéo yooyu nit ñi di ko capturer di ko denc yow xorom soose nga ci doon wut ak ree yooyu nga ci doon wut di reeloo nit ñi ak ñàkk lu fayda te gis nga wuule nag ni mu la gisee la lay ëwale gis nga boo ñàkkee fayda ba am alal yi ku ñàkk fayda ngay yor ku ñàkk fayda ku ñàkk fulla ngay doon gis nga nit da ngay am fulla waaye bëgg xorom bala bëgg fulla bu la taxee dugg ci yenn yi nga sóobu ci ngir bëgg nit ñi di la ree buñ la ree jeex na foofu lay am waaye suuraaleel nag ëllëg ngi ñëw nga dem ba mbir mi soof la nga bëgg cee génn noo ciy génne loolu mooy wax ci boo ci bëggee génne noo ciy génne te nit ñaa ngi yor seeni vidéo denc ko nga xam ne yàlla bu la sunu borom dimbali ba nga am njaboot gu baax nag nar a jaar ci yoon wi bëgg woo nit ñi gindi leen jubbanti leen dañ naan la yow lii mënuñu cee jommal ndax sa baay wala sa yaay barki démboo njaay gis nañ yi mu doon def nga weddi ko ñu wan la ko muy ŋapp-ŋappi fecc ak ñàkk lu xorom ak ñàkk lu fayda bu ko defee booba yow doo xam foo koy waxee di xale yooyu nga xam ne sax ñu ngi koy def ñoom di ko dugal ci réseaux sociaux yi ñooñu sax ñoo te ne mag ñi nga xam ne dañoo dem ba dara desetu leen ci àdduna nga xam ne seen benn tànk ngi àdduna seen benn tànk ngi àllaaxira te bi ci àddina mi ngi wati ko wuti àllaaxira ñu nekk di wut xorom nag yor doom yoo xam ne doom yi ñàkk fayda lañ jël sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen di ko def loolu ñàkk fulla te nit ñëpp yor seeni waajur nëbbu leen làq leen bëgguñu kenn teg leen bët lu ñu am bokk ak ñoom di leen teral di leen fonk yow nga jël sa waajur bëgg reeloo nit ñi booy reeloo nit ñi kay yow sa ñàkk fulla doy na sëkk mais bul jël sa baay bi wala nga jël sa yaay ji di ko def loolu yu deltu ginnaaw ngir bëgg nit ñi di ree ban njariñ la am ree mooy lan luy ree ban njariñ la am bu ko defee nga ñëw yow valeur bi sa waajur amoon nga ñàkkal ko fayda ba léegi bu fi jógee tey jii ñu jël yooyu de ko teg looy wax yow boo demee ba àddina yee la ba nga yeewu bëgg a bàyyi lii vidéo yi boo ko yur say morom yor nañ ko ndax nit ñi lu ruus ñu capté ko denc ko bu ko defee buñ naan diw mii ni mu jàmbaaree diw mii ni mu baaxee ñooy la xanaa tey la bàyyam a ngi nii la daan def yaayam a ngi nii la daan def te moom mooy daan encouragé moo leen ci dugal foo koy waxee ji nit ñi yor ay waajur nit ñi yor ay kilifa dañ leen a fonk làq leen fu yàqkat yi dul yegg làq leen foo xamante ni kenn du leen teg bët yow saa yoo xëyee yaa ngi jël sa yaay di ko foyee saa yoo xëyee yaa ngi jël sa baay di ko foyee di ko partagé loolu ban njariñ la am doo ci amee la nga bëgg a kës néew koo xam ne dund na ba am juróom-ñaar fukki at daanaka wala juróom-benn fukki at ak nangam yow nga jël ko di ko defal ay vidéo yoo xam ne moom ñàkk xama ko ci dugal ndeysaan xamu ci dara léeg-léeg benn waay woo la naa la da ngaa xoroma de dama lay reere kontaan naa de gis naa sa waajur woowu de gis naa sa yaay ni doon def gis naa sa papa ban njariñ la am nit da ngay am fulla di fulla yaa koy may sa bopp di yàlla ba mu la bindee tànnal la fa nga bokk ba noppi la ci des yaa koy mottali sa bopp te nit ñi nag boo ñàkkee fayda moom ñu xañ la ko boo ñàkkee fulla ñu xañ la ko ndagam nit ñi dañ lay gis donc bëgg laa soofantal bëgg laa xeebadil rawatina nga dikk ne xeeb sa bopp nag far te nit ñi nag am nañ fayda joo xam ne nii moom ñi am fulla ñoom kenn du yëpp seen i bokk kenn du yëpp seen i waajur waaw nit da ngay fonk say waajur fonk say kilifa waaye ku ci topp yi am ci jamono jii nii topp ci réseaux sociaux yi topp ci TikTok yi di wut xorom rek naan da ngay wut bës luy bës boo wut bës doo ko wutee nu rafet te loolu garaaw te bàyyiwuñ ko xel ndax maanaam boo siiwee ci siiwin gu ñaaw loolu dara gënu koo ñaaw day wut addina bi rek dafa xat-xat goo xamante ni loo def balaa ngoon ay junniy nit ñoo koy gis ay junniy nit bu ko defee nag booy def bàyyi ba nga def lu jag booy wax waxal lu jag ndax loo fi def ak loo fi wax dañ la koy dencal te loolee ñu la cay neex la kës néew yàggul tey jii mën ngaa def benn vidéo bu ñàkk fulla ñooy la kat lu mat juróom-ñaar fukki junni nit seetaan nañ ko léegi nag fi mu toll nii ñaata nit ñoo la gis ba noppi jël la denc la yow loo ci amee lu ma juróom benn junni wala juróom-ñaari junni nga cay amee balaa bis bee jël si nga lekk bu yàgg vidéo mu nekk fa di xaar ilaa xiyaami sax yàllaa xam kañ la vidéo bay jeex
léegi boo liggéey nga dem bam yàgg nag yeewu te daal lay dab nga daal di bëgg yeewu bëgg rey nit ñi nag yoonu jàkk ja buñ noddee ngay lambar yi bëgg ñoo fat fuñ la fekk nga yor kurus di wird ak jéggloog buñ ne da nga astaghfirullah buñ ne Seydina Muhammad dañu da nga sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñoo fat fekk sa démb da nga koo sàggane ba ni xëy nekk mag amoo ci loo jàpp nag bëgg ñoo rey ak diine ji mel na diine ji moom diine mag la boo nee ba doon mag rek mooy ci diine ji léegi bu ko defee nag sa vidéo yooyu la nit ñi di yor nag waaw moo tax nit ñi ku ciy def bàyyi ba nga bàyyi xel li ngay def rawatina nag dugg ci mbooloo yi ay fecc ak yooyu moo jërë gën a bàyyi xel ay fecc ak colin lu jar a bàyyi xel la waaw moo tax ñi koy def ñu toll ni xamuñu sax ci liñ ne ñi ngi yàq seen àddina te yëguñu ko waaw nekk ci réseaux sociaux yi kenn ku ci nekk di xaawente sa sutura sa morom te koo xaawi suturaam nag ba léegi sa bise nga ñu xaawil la ko te koo yàq àddinaam ku nekk na la leer nañ ne defar nga àllaaxiraam yàq nga sa àllaaxira yow te yàqante bi nag fi mu toll nii dane xus koo gis ku nekk yaa ngi xool loo ko daanele koo gis ku nekk yaa ngi xool noo ko ndërmele koo gis ku nekk yaa ngi xool noo ko suruxale rawat na nag téléphone yi nga xam ne dafa xew lu jar a bàyyi xel la yor ab téléphone yor mag xamul lu ci xew waaw am na ci ñoo xam ne sax duñ ay mag ay kilifa lañ waaye duñ xam li xew moo tax téléphone dafa jar a moytandiku lu jar a bàyyi xel la waaw yor ay téléphone rek naan da nga def ay appel vidéo lu kenn xamul lu ne nga dugg ca yooyu noonu na ko nit ñi di gën a moytandiku di ko moytandikoo seen mbokk yi ak seen way jur yi moo tax ku ci am way jur wu dëddu àddina boo xam ne moom bëggul dara ci àddina bi maanaam bàyyi ba nga sante ko yàlla de ku ci am way jur woo xam ne yii nit ñi jógtee nga xamante nii mooy wut xorom ak wut ku leen ree yu ñàkk fayda yooyu noonu ku ci yàlla musal say bokk bàyyi ba nga fanaanee julli sante ko yàlla te xam ne yow dal nga ci ndax waajur dafa foor boo demee ba sa waajur ñàkk fayda ba ñëpp naan di waajur ni mu ñàkkee fu la daanaka ab jam-jam la doon boo ci yow boo xam ne doo xam foo koy waxe ji kon nit ku nekk nag boo léegee sax njaboot lay rafetal seen dund ci di des ci àddina sa tànk du ca jóg faaw nga def ci loo xamante yow boo léegee buñ dikkee ñoom dañuy sawar bu baax ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne moom bëgg nañ koo continuer waaye boo dammee seen laaf rek buñ ñëwee duñ xam fu ñu jëm ndax ñi ngi fi bàyyi ñu fekk li nga doon defee ko si néew dañ koy xam la bu baax bu ko defee fu ñu leen waxee seen démb rek ñu daal di rëcc ci seen ëllëg kon na nit ñi gën a góorgóorlu bu baax ci sàmmonteeg li nga xam ne mooy dundub àddina bi te xam ne saxut ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM xam naa ne Porokhane incha allah rabbi suba ca la ñuy tëjee ndax dëgmal nañ ko waaye incha allah li des ci communiqué yi lañ leen fas yéene digtal jërë ngeen jëf.